asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi teew yëpp, kilifay diine yi ak kilifay aada yi. di nuyu sëriñ Amsatu bi nga xam mooy kilifa jataay bi, ak sëriñ Motala ak sëriñ Baara ak soxna maam xari ak soxna Njaxat ak soxna Ami Kolle, ñëpp ñu bokk Sëñ Abdou Lahad. di nuyu yëpp sëñ Ibrahima Mbacke ak sëñ Alaaji Mbacke magam ak soxna Musnat suñu kilifa, maa ngi jégalu. di nuyu sëñ Mortala ak sëñ Mbacke Madina magam ak sëñ Mortala ak sëñ Xaadim maa ak Seexul Xaadim. di nuyu waa ahlu Kunta yi fi ne, sëñ Amdi Kunta ak sëñ Boona Imaam ak waa kër sëñ Ablaye Welaan yi fi xëy si woon, sëñ Ibrahima Welaan. ñoo ngi leen nuyu ñoom ñëpp di leen sant di leen gërëm, ak sëñ Mortala Seck bu Canaba. di nuyu it préfet, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay sant di la gërëm, ak mboolem chef de service yi nga àndoon yëpp ñëw fi. dañoo waxtaanee ci mbirum màggal ku ci nekk walla ga nga féete woon la nga ca waxoon mat na sëpp, gisuma ci dara lu ma ca mën a xebat, kon maa ngi lay sant di leen sant ñoom ñëpp di leen gërëm. di sant di nuyu Thierno Alassane Sall, ni ñu ko waxee ñëw na fi fan yee ci gannaaw lesiwaanate yi ci màggal gi. sëñ bi it wëlbati ko dénk na ko, te suñu kilifa daañu ko dénkoo incha allah. waaye di nuyu it soxna Ramatu Fall, di ko sant di ko gërëm. bi ñu jullee ba noppi ñëw na fi bi ko soowu ñëw fi ngir yàlla ak siyaare suñu rek nemmee ko ne rek ko taxoon koo jóg. bi bis bu jub see yónnee na fi ay ndaw ay tiraangaam doyu ko mu ñëw tey, loolu noo ngi ko ci sant bu baax di ko ci gërëm bu baax, di ko xamal lim lebal xam nañ ko te fas nañ yéene jàpp ko te fas nañ yéene fay ko, yàlla nañu ci yàlla jàppale. di nuyu ministère bi ma fi dégg Alioune Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax di ko dala jàmm. di nuyu yëpp nag sunu kilifa Serigne Sidi Mbacke, ay teraangaam moo jiitu ci bis bi, ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. ma koy waxoon daaw rek danoo sagal lool ci jëf ji te sigal nu ci. yàlla na ko yàlla yàggal te defal ko ak wér ci barke Sëñ Tuubaa. gannaaw bu loolu jàllee bala maa ñuy tal préfet, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. dégg naa nga wax sànq ci ñëw gu ma ñëw sa bureau doon la nemmeeku, waaye dafa fekk sa jëf ak man waral ko. yàlla mi am ko ba xam na ni sedd naa la lu ma seddul ñu bari, nangu la lu ma nangul ñu bari, te yàlla ak sa jëf rek a tax. maa ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm te defal la ak yokkute barkeb sëriñ bi. waaye ma di la naa ci ñëw ci kanam gannaaw bu ma nuyoo ba noppi nag, maa ngi nuyu bokki taalibe yi fi teew yëpp ak fu ñu mën a bàyyi koo, góor jigéen mag ak ndaw. ku man ñëw na, ku tale ñëw na, ku ñu ne ak noo man ak loo xam ni boo jàppee bis bi jag def nga ko ba bis bi jag. maa ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm, dinaa ci dellusi. waaye it may sant bu baax di gërëm maire Assane Seck bu ba maire Bandañ, di ko sant di ko gërëm, di ko ñaanal sama borom defal ko jàmm. maire Bandañ di sant it bu baax di gërëm maire Mbadiane Jili Thiam, ala Jili Thiam sunu wëllëre, bàyyam sax njëkko nekk sama wëllëre ak i bokkam ñëpp. di nuyu it góor a gay maire Jokkul, di ko sant di ko gërëm. waaye di nuyu bi maire Ndoyeen, ñoom ñëpp ku ci nekk seen ndaw teew na fi, ak maire
Loora Xaadim Jóob ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax ndax sunu bis bi la naam nu ci waaye toll nu ci waaye def rek mu rëy fi nun lool di sant it di gërëm bu baax Momar Jeng moom kër gi day këram mu def ko it këram di sunu wëllëre di sunu soppe lool mu di ko ñaanal sunu moom defal ko jàmm ak wér te yàggal ko fi lool ci barkeb Sëriñ Tuubaa di nuyu it Lamin Caam yónnee na fi ay ndaw sunu wëllëre la wu yàgg ñoo koy sant bu baax di koy gërëm di nuyu it Abdou Lahad Gaye ca Njeng sunu wëllëre lu baax di sunu mbokk sunu wëllëre gannaaw bu loolu jàllee préfet maa ngi lay yóbbante ci kilifa ak réew mi di la xamal ne maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm lu ci nekk nag day tegu ci jëf damaa yëg teraanga ju may teral ci wàllu mbay mi may yëngu donte agsiwul nag maa ngi ko ci sant di ko ci gërëm waaye agsiwul maa ngi ko ci sant di ko ci gërëm di ko sant it nag di ko fàttali bi mu fi dikkee benn soxla laa ko disoon benn muy tëli ran bi mu doon immigré mu doon tegu xeer mu àgg ba jogo benn soxla boobu laa ko tegoon maa ngi koy fàttali asgoor nag buñ ko teralee Sëñ Blaat ba mu ne du ma sant ku ma deful dara daa xoo xam nag nit bu ne du ma sant ku ma deful dara day jaar nag bu ñu ko defalee mu sant te ginnaaw la loolee nga xam nee naa mi ngi ko doon dawut ak si waaye yëg naa ni def na ko sant ko ca war na ko ndax lu ko war faneen ak faneen lu bari la mu sedd ma ca mu boole ñi mu baa ma xel ba koy def maa ngi ko ca sant di ko ca gërëm di ko ñaanal jàmm di xam lay nag ne réew mi jàmmi réew mi ñun ñëpp ñoo ko war a ba xel ñun ñëpp muy moom muy opposition bi muy nun citoyen yi moom nag mel na ni def na ci wàllam ndax lenn ci li nit ñi jàppoon ne dana andi musiba ku ne dégg na lam ci wax waaye opposition bi nag ñoom it bu ñu bëggee jàmm war nañ caa wax ñoom it nag am na ci ñoo xam ne que seen kàddu mën naa andi jàmm war na ñoo wax ñun ñëpp dégg na bokk na ci liy indi jàmm waaye nun citoyen yi nga xam ñooy wër di yàq yit nag war na ñoo xam ne loolu amul benn njariñ la ñuy yàqal borom réew mi amul luñ njariñ la ñuy yàqal suñu morom taalibe bi amul njariñ la ñuy yàqal la ñuy yàqal kilifa réew moomu ko suñu alal la li ñuy yàqal suñu alal suñu diggante si biir suñu morom lañ koy def te bu ñu amee lu noonu naqari nu ba ko saafara ba ci am solo ca mbañ gàccee la waaye du yàq ga kon jàmm jooju ñëpp war nañ cee bàyyi xel bu ñu bëggee jàmm ak di ko ñaan nag yàlla nañ ko yàlla defal ci barke Sëñ Tuubaa ak ñi war a wax nag di wax bu ma nee ñi war a di wax ñi war a wax di wax nag du sama génn kilifa gu tax may wax waaye kenn ku nekk am na responsabilité boo yor boo xam ne wax ca war na Mor Seen ma ca këram sax am na responsabilité bu ko war ci biir këram ma noonu lay kii rawante kon loolu bu ñu bëggee jàmm war nañ ko bàyyi xel ñun ñëpp dañ ci góorgóorlu loolu daal mooy li nga xam ni bëggoon naa koo yóbbante moom rek man ab lakaram nag la mbay palaat daa waxam rek la ci laa ne singooru man la miinu ma maa ngi ci fallu bu sànni jotee ma sànni ko ma neex dellu ci fallu am na mag benn fallu sax loolu mooy li ma bëggoon a xamal rek gannaaw bu loolu jàllee tayit nag doon na rafet doon na jaadu classe ab lakaram gi nga xam ne xëy na mën nañoo gis président mbaa ñu dégg ko waroon nañ leen ak ñi mel ni ñoom ñëpp ak ñi wut réew mi tey ñëw ci ñoom waroon nañ leen di fàttali sëñ bi dénkoon sàmbalaw bi nag bokk na ci la nga ko dénkoon àddina lum la andil ci sa morom la ko jële
lu mu la andil lu mu la andil lu mu la andil lu mu andil lu mu la andil tey boo léegi na ko jëlee jox ko sa morom bu la reeloo tey boo léegi daan la jooyloo ne ko bul waru ci nag ci bég bég moom lay indi bu ca waru waaye mu dénkoon koy ni ko na ngay dimbali ñu lompañ yeeg ñu néew doole yeeg miskin yi war naa ñeen koy fàttali ñoom ndax seen warugar la ma di jéggalu nag ci loolu yi mooy li ma bëggoon a wax ci googu fànn rek gannaaw bu loolu jàllee nun taalibe yi nu fàttaleen suñu biir sama moroom yi nag ak gone yu ndaw yi rek nag sëriñ bi dafa wax ni yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa xaddimu taxalluman ala amal waxambaane su ngeen bañee gàccee ëllëg da ngeen jiital lu ngeen def na ngeen jiit ak xam wax gone yi ne yaa ayyuha sibyaanu laa tujaalisu saxsan safihan farrasida jaalisu yéen ndaw ñi bu ngeen bañee bu leen toogaaleeg ñu desee di ñu manqué ñu ngeen toogaaleeg ñu jub ña yaar yooyu nu ba ko xel bu baax bind la boo xam ne buñ ko waxee sëriñ bi loo xam ne buñ ko sukkandikoo daañu gindiku duñu réer sëriñ bi jamono ji nag coow yi dafa bari lool ak yëngu bi sëriñ bi wax lu leer nàññi moom leer na mbiram bu leer nàññi li mu wax mooy moom ngirum imaamu Maalik la nu topploo lañ jox ndigal ñu nekk ca waxa ni lu ñu gis lu wóote ci moom lu wóote ngirum imaamu Maalik ak jagleelam la waaye nun Sëriñ Tuubaa kan ku ko gën a wér lu mu nekk amul fenn suñ boroom dafa digle dafa wax ci alxuraan inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaani mu digal nu maandu ak di rafetal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi ab jullit dañu mucc aw làmmiñam ak i pexeem ki fekk moroomum jullitam mu naan ab yéefar la wala mu di ko ŋàññi wala mu di ko xas foofu fa ak maandu ne xanaa kuy sukkandikoo alxuraan ak sunna day war a sukkandikoo ci inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaan ja sun borom wax wala nga sukkandikoo ci hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bii mu wax te ab jullit derub moroomum jullitam dafa xaraam ci moom alalam dafa xaraam ci moom ju ko jox ju ko léwul akub deram ak deratam yooyu yëpp dafa xaraam ci moom te sëñ bi moom wax ni ko ngeen dégg muy wax laa ilaaha illallaah bu leen ko noonu foofu la maandu mën a yem nu moytu pënd suñu daal dafa waxoon ni ngeen amee melow ëkk te bañ a amee melow xob ngelaw dina ko dugal fu du fu mën a génn ñu bàyyi xel loolu dafa xam bu ko bàyyi xel yóbbaale ci dara ginnaaw bu loolu jàllee kat koo yàq addinaam mu yàq sa àllaaxira am nañ ci àdduna kon yàlla na yàlla suturaal te def ñu ay jullit te mosoon lépp lu yàqu jullit waaye bu ñu tënkoo ci mbirum sëriñ bi demam kenn du ñu gën a nekk ay jullit murid dafa ko jële kenn du ñu gën a nekk ay jullit kenn du ñu ëpp aw yiw ëllëg ci kanam suñu borom lu baax na ku la ci bëgg a jële ku ne safaan rek la la jële suñu borom dafa wax ci alxuraan allazina yunfiquna amwaalahum bil-layli wan-nahaari sirran wa alaaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim laa xawfun alayhim wa laa hum yahzanuun ñi nga xam ñi ngi jël seen àll di ko def ci yoonu yàlla guddi ak bëccëg ci lu nëbb ak lu feeñ am nañu ab yool fa seen bor amul lu ñu tiit ba léegi amul lu ñu jàq joxe addiya lan moo ko gën a nekk
dépasse ci yoonu yàlla amul. te it nu baxel sëñ Baare mii dafa wax lu am solo ca korite ga ndoxum daaw du soxot ndoxum ren gàncaxu ren ndoxum daaw du soxot gàncaxu ren muy wax bu mat a baxel lool. ko ne ci nun reeroon nga démb te bi nga xëy dangaa soxlawaat dara kon lu baax amoon naa ko démb ak ba defoon naa barki démb du tee nga soxlawaat ko tey du tee nga def ko tey de. nit dana am lu baax tey nit dana am lu baax tey mu ñàkk ko ëllëg loolu yàlla na ci yàlla musal. sëñ Bay Jaxate dafa ne baraana waaju am ngërëm te dellu ñàkkati ngërëm ku defatul lu ñu gërëm ñàkk ngërëm yow ma yàlla na ci yàlla musal. gannaaw bu loolu jàllee sëriñ Hamsatu maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm ngërëm loo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax nag danga ma jàppale ma féeti ma foo xam ne féeti woo ba say doom féeti ma foo xam ni bu fa Sëñ Abdou Lahad nekkoon duma fa mën a féete ndax daf may seq ak ñeneen nga féete ma fa ma xam bu baax nag fi ma la toll te nag doye dinaa lool xeebu lool waaye ak settante rek la ma yàlla nattoo nag ko amul settantal laa nag te ba ma juddoo ba tey musumaa jóg ci loxo te wala dafa ko tàmmee loxo ni ñu ko téye mu xam ko kon maa ngi lay sant di la gërëm fii nga may féete yàlla na la fa sama borom féete sa bëgg yaa goo xam yàlla na ko sama borom defal ci barkeb Sëñ Tuubaa maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp taalibe yi nag lépp ñooma dale ko ci fédération bi ëmb na soowu jant gi yëpp ba jéggi soowu jant ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant bu baax di sant sama njabootu bopp yi nga xam ne ñu ngi ci kër ñuy wax ahlu tarbiya formé seen daayira tudde ko ahlu tarbiya dañu ay dongo yoo xam ne amuñu xëy amuñu ngont yalwaan lañu waroon na am waaye ñu ngay lijjanti di jëf ci bis bi jëf ju rëy li ma ci waroon lu ci bari ñu wàccee ma ko yanul ma ko loolu maa ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm seen bëgg lu baax a toll fa yal na ko sama borom defal leen ko di sant di gërëm it te turandooy Abdul Akram yu ndaw yi la ci ëpp yu tuuti lañu xëy formé seen bopp ab daayira ñoom it ay gone lañ waaye seen waajur yi di leen ci jàppale seen waajur ñoo ne ci fédération yi ba noppi ñoo wëlbatu seen gone yooyu yi la ñuy def ñu di ko def ñuy jëf la ñuy tuut ay tànk nag jëfi mag la ñuy jëf maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm te man nag sama mbir kat maa ngi koy nattan ci xale ndee yi ci xale yi mag day xam la muy def di ko def gone day yëg di def gone yi feeg may gis seen mbir ci sama digg ak ñoom demee nii may jàpp ni may yaakaar amaana maa ngi jéem a góorgóorlu ci bëggu sëñ bi aslëf su wàññi ko ma jàpp ma xam ni wàcc naa sax ñàllu wa te suñu borom xëy leen ci noonu lool ñu am ci ne ak sob ak ku yëg ak ku cofeel loolu nag jëf la juree fi man lool may ñaan seen waajur suñu borom sàmm leen sàmm njaboot ga te ñoom suñu borom sàmm leen def leen ay magi lislaam ak taalibe ci barke Sëñ Tuubaa te musal leen ñëpp li lay lore ak lay gàllankoor musal ñun ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. maa ngi sant di gërëm monsieur le maire Dame Gueye di ko gërëm bu baax taxawaay ma rafet na ci lool ni ma ko daan waxee taxaw na ci ñetti taxawaayu bokk taxawaayu taalibe ak taxawaayu maire bi mu jiite te it moo jiite woon organisation bi lépp rafet na noo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm defal ko ak wér defal ko ak njabootam ci barkeb Sëñ Tuubaa sant nan ko gërëm nañ ko taxawaayam rafet na lool lool ci nun lépp lu nu ne mu ànd ci ak nun loolu mënee su ko weesu ak nit ak mbokkam mënee su ko ne weesu diggante nit ak kollëreem mënee su weesu ko diggante nit ak bokkum taalibeem kon yal na ko yàlla sàmm aar ko te musal ko ci barkeb Sëñ Tuubaa di sant di gërëm Modou Bey Ndiaye yebal na fi ñetti setane te tey jëkko ji Daaru Salaam yi noonu la koy def noo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yokk ku baax te aar ko te sàmm ko te musal ko ci barke Sëñ Tuubaa maa ngi sant it di gërëm Pape Seck bu Kébémer commerçant taxawaay ma rafet na lool maa ngi koy sant di ko gërëm
di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum.